ñi ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen jégalu bu baax a baax ndax heure bi ñu leen waxoon 17h la woon pratiquement 18h30 jot na ñu ngi jégalu bu baax ci retard bi di wax ni dañ leen woowoon tey ngir waxtaan ci Pastef bu Ousmane Sonko jàpp nañu sax fii ñu bëri jotoon nañu xam lan mooy Pastef bu Ousmane Sonko ndax présidentielle yi fi jaaroon 2019 amoon nañ fii taxawaay bu am solo ñu leen siy sant di leen siy gërëm rawatina suñu yaay yi nga xamante ne si jàppale nañu bu baax a baax ba ñu am score bu am solo ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. léegi nag dañoo bëggoon a monter li ñuy wax cellule Pastef cellule nag bu ñu ko déggee mooy li nga xamante ne si moo gën a féete suuf ci organisation parti bi cellule yi mooy mbootaay yi nga xamante ne si ñooy nekk ci village yi ak si quartier yi màgg ba nekk li ñuy wax section mu ëmb commune bi jàll ba si coordination départementale ak li si topp léegi nag ñun comme que fii village la ñu bëggoon a samp cellule bu Ngën Saar commencé ko suñu liggéey xamal leen ni rek jotoon nañ sax samp cellule bu Guyaar jamono yële passé tey nag ñu bëggoon a samp cellule bu Ngën Saar. mbokki waa Louga yi di leen gestu di leen jox ku ci nekk nuyoom ba mu yeey lool di nuyu suñu mbokki bopp muy mboolem ñu fi ñëw ngir taaral bis bi ngir seede ko waaye ngir gàttal trop sax liñ bëgg a wax mooy ab liggéey bu ñu sumboon la doon ca dox dañ cay continuer ndegeem formalisation fekk na ko ca di compter rek ci conscience ku ci nekk ndax benn projet la rek bu ñuy jaay tamit ku ñuy wax Sonko mu cosaanowul fii dëkkul fii ngànk ko te daanaka nopp bu ci nekk booy na ca fi ñu toll képp te kat wootewul dara lu dul ab gox am réew muy dox ngir waa réew ma rek balaa dox ngir keneen donc buñ ko commencé fii ci Ngën Saar mooy ngën gu waa ngën di dox ngir waa ngën région de Louga guy dox ngir waa Louga Sénégal guy dox ngir Sénégal ñëpp kon mu biir ku ci nekk ni tànk boo seq mën na am jeexital ca ka nekk ca Tamba ca Fongolim te du dara rek lu dul di ñu moom muy dellu ci ñun salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki Ngën Saar ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen ziyaara bu baax di leen baalu àq ci li ñu jóge di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal ñu yàgg ko fekkee at yu bëree bëri suñu borom nangul ñu jaamu yàlla gi fulal ñu ko tasaareel ñu ko fépp fu ab jullit nekk ci àdduna rawatina fii ci Sénégal bi jaay nabil karim sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di ziyaara bu baax ngeen a xanaa di fàttale tuuti rek ci présentation bi nga def léegi délégation bi ñu àndal dafa am ñaar ñu ci bokk muy Mara Sarr nga xam ne moom mooy représentant des jeunes bu cellule bu Guyaar ak Babacar Dieye nga xam ne moom moo yor communication aussi loolu rek lañ ci bëggoon a dolli kon di leen jaajëfalaat bu baax a baax di nuyu suñu mbokk waa Louga yi nga xam ne ñoo fi ñëw di leen jaajëfal bu baax ci déplacement bi ndax kenn ku ne xam na ne yombul di leen wax ni rek liggéey bi moom nii rek la comme ni ko ngeen a waxee Pastef moom tur wi boo ko déggee xam ne dafa am lu mu laaj mooy Pastefu jàpp naa ni Pastefu aussi moo waral lii nga xam ni moom ngeen woote nii kon li am solo rek mooy kenn ku ci nekk xam ni du lu yomb du lu neex ci moment bi ñu toll Pastefu daal mooy li koy jàllale ndax am réew bu dee dox am nu muy doxee nga xool ni gisoo sa bopp ci doxalin boobu te wane woo lenn lu nga xam ne war naa mën a soppi doxalin boobu pour mën sa nekk fa sax amul njariñ kon gën a góorgóorluwaat takkuwaat joxante loxo
tàppe xol yi nekk benn te bañ a am lenn xel ñaar parce que mbir boo ko bëggee da nga koy bëgg rek wala doo ko bëgg mais munoo taxaw di dox mënut a nekk tànk moom tàllalu wala banku rek li am solo rek mooy ñu gën a góorgóorluwaat xam ni réew mi fi ñu toll nii li ci ëpp ci liy dox jeunesse bi moo ko yore buñ ne jeunesse nag lan lañ ci jiital mooy lan la ñuy wax mooy jeune maanaam jeune bu am dynamique ci li muy def nga xam ni lépp loo xam ne sumb nga ko da nga cee dem ba mu jeex tàkk bul ci reculer waaye tamit lépp la dugg aussi na nga ko analyser bu baax parce que loolu ci am solo tàmbali mbir yomb na mais nag tenir ko ba mu jeex tàkk nga def ko ni nga ko war a defee ñëpp kontaan loolu moo jafe. kon lépp lu waaye di sumb na nga ko xool bu baax a baax jël ci si ay responsabilité bu mat sëkk nag ba nga xam ni du am lenn loo nga xam ne dañ ko ci am ëllëg lu ci nu mu tuddati kon daal loolu rek lañ bëggoon a sànni ci ay kàddu di leen jaajëfalaat bu baax a baax di rafetlu liggéey bi am na solo di ñaan suñu borom mu may ñu jàmm ak fekke ba keroog 2024 ñu fal suñu président Ousmane Sonko mu jiite Sénégal jërë ngeen jëf. di wax rek ni liggéey bi commencé na yàgg na nañ ko continuer ku si nekk def si li nga si war a def si Pastef wax tur bi wuyu na borom bi may ñëw maa ngi ànd ak mes jeunes frères Cheikh Kébé ak Anta Sarr ñun ñoo ñëw pour vraiment participer si installation cellule Ngën Sarr di xaar 21 heures pour une installation cellule waaw léegi loolu laa moom lu may wax bon li si des bu ñu eggee fële eggale ko voilà merci. Voilà, merci Matar vraiment tu as été très pragmatique résumé ko ci lu gaaw macha allah léegi kon dañuy jox Mbaye Ba su noppee ñu jox Ibrahima Ndiaye mu sànni si ay kàddu Mbaye Ba moom il est le coordinateur communal de la section. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ngi leen di nuyu ku ne ak turam ak santam di profito ci occasion bi di leen baal àq di leen baalu àq tamit ñu tàmbalee suñuy kàddu di nuyu waa coordination départementale bu Louga ñu fi ñëw teew fekkee installation cellule bu Ngën Sarr en tout cas ñu leen di nuyu di leen di dalal suñu biir commune di nuyu tamit ñeneen dëkk yi nga xam ne jóge nañ ci biir commune bi ñëw fekkee installation cellule bu Ngën Sarr fi mel ne waa Guyaar waa Daabay ak en tout cas bépp beneen dëkk boo xam ne mu ngi fi te jotuñoo nuyanteeg ñoom ñu lay nuyu di la ziar en tout cas ñu am mbégte bu baax a baax ñëw fekkee installation cellule bi comme ni ñu koy amee chaque fois suñu ñëw Ngën Sarr en tout cas man su may ñëw Ngën Sarr xol bu sedd lay àndal dama xamul lu tax nag ndaxte damay fàttaliku jamono ba mu fay nekk vraiment dëkk bu baax dëkk bu am njullite dëkk gor su may ñëwaat fii chaque fois damay sentir ne ñëw naa dëkk boo xam ne am naa fa yaay am fa baay am fa lépp kon ça veut dire maa Ngën Sarr jaxasoo nañ jaxasoo boo xam ne ci kanam lay jëm waaye du dellu gannaaw ça veut dire kon ñu ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko leen xamal ne seeni doom ak seeni en tout cas seeni doom de manière générale ñoo fas yéene bokk ci tabax bi ñu bëgg a tabax Sénégal tabax bu ees ñu indi leen projet de société boo xam ne ci sénégalais yi la baax yaakaar naa am na lu fi doon nekk mais suñu waxantee dëgg nekkul woon lu gën ci sénégalais te dafa jot Sénégal xam ne dañu war a tabax réew mi fekk seeni doom ñoo koy tabax pour suñuy njëriñ te yaakaar naa loolu fulla boo xam ne ñun ñoo ko njëkk a war a am ñu jàppale ci képp koo xam ne yëkkati na projet boobu comme ni ko ñi ma jiitu waxee du yomb ndax du neex ndax si am na si ñoo xam ne arrangé wu lool suñu sañoon Sénégal day nekk réew mu ndóol Sénégal day nekk réew moo xam dañ koy jëriñoo Sénégal day nekk réew moo xam day yelwaan Sénégal day nekk réew moo xam day ñàkk fayda day ñàkk fulla du développé wu te yaakaar naa loolu dañ ko war a bañ te yaakaar naa en tout cas man biir na ma ne gëm naa ne tamit projet bi ñu Ousmane Sonko indil mu di projet PASTEF bu war a teg Sénégal ci raayo développement la
loolu moo tax ma dugg si ba jeex di si woo ñëpp ñoo xam ne yaakaar nañ ne wala bokk nañ ñun gëm-gëm boobu projet bi jëm kanam. alhamdulilah fii Ngën Saar yaakaar naa liggéey bi sori nañ fa ndax ñi fi nekk jot nañ fee def liggéey bu am solo mooy que ne élection yi jàll def nañ fi ay recours yu am solo nañu continuer si liggéey boobu dàbbali loolu incha allah élection 2024 yii di ñëw yeneen dëkk yi tamit fas yéene toppandoo Ngën Saar si liggéey boobu mais avant boobu tamit dana am yeneen combat yu fi am yaakaar naa mbër tamit suñ koy wax day am ay combat élection locale yaa ngi ñëw di si ñaaxaat suñu yaay yi di si ñaax suñu papa yi di si ñaax suñu mag ñi ñëw jàppale ñu incha allahu rabbi ñu commencé doxal fii si Ngën Saar commencé doxal fii si commune bi fas yéene nag doxal Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah balaa maa jeexal maa ngi sant bu baax sama soxna incha allah ñoo ànd mu ngi ne li toog sama jant ba li toog si gannaaw di nuyu jigéen ñi asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw bu ñu sante yàlla dañuy nuyu mbooloo bi fi teew yëpp ji jiital ci nuyoo yi borom dëkk bi muy Baye Mayoro ak ki mu ko dénk muy Papa Gallo ñaan yàlla ndénkaan bi yàgg lool ci seeni loxo ak mboolem ñi fi nekk ñëpp di nuyu suñu mbokk yi jógee fii ba Louga yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ko jaaral ci njaag comme ni ko sëñ ngeen waxee di doomu Ngën di ñaan yàlla defal ko gudd fan di leen ko présenté xam ne bu guddee fan man day dégg chef de village Ngën ndax waa Ngën Saar la kon loolu dafa am solo torop ñu wax leen ko ak mboolem ñu àndal ñëpp su loolu jàllee ak cant ak ngërëm lay doon ci li passé ak fi mu toll li passé ñii lañ ko àndaloon yéen ñii lañ ko àndaloon li passé le 24 février 2019 yéen lañ ko àndaloon te booba bi ñu ñëwee doon seeni doom doon seeni rakk doon seeni mag doon seeni borom kër ñëw tànn leen loxo ngeen ñëw am ngor gu toll na ànd ak ñun ñu am fit wu toll na taxaw première sortie Ousmane Sonko ñu taxaw Ngën Saar daal ni le 24 février ñu ñooy gañe Ngën Saar yàlla def ñu gañe ko yéen ñii yéen a tax ñu am loolu kon fokk ñu sant leen ci li passé gërëm leen ci li passé di leen wax nag waaye nag loolu du woon liggéey bi liggéey baa ngi soog a commencé tey jii ndax lii amu fi woon kenn ku nekk daa toogoon sa roq yanu ni man de Ousmane Sonko laa waaye xamoo foo koy jaar pour liggéeyal ko tey nag ñu taxawal fi tey lu ñuy liggéeyal Ousmane Sonko muy service bi ñu war a ñu doon monté tey jii bala maa sore may wax tey ñi nga xam ne si ñoom lañ fal di leen wax ni li passé na mais yéen tey jii ngeen jël service yéen tey ngeen jël service bis naka tey liggéey bi tey lay soog a commencé ñu jub local yi jub législatif jub élection 2024 may wax sama mbokk yi dëkk Louga nan leen ko waxee woon rek nan leen koy waxewaat ñun incha allah local yi ñu jub dañuy gagné ñun waa Ngën législatif yi dañuy gagné élection 2024 ñun waa Ngën dañ koy gagné man dama leen di wax li ma leen di wax ndax dama ko waxoon fii le 24 février 2019 damaa taxaw fii nii ñun waa Ngën Saar ñun dañuy gagné Ngën yaakaar naa ñoo ko gagné incha allahu rabbi dama leen di rassuré ni la élection locale ñun dañuy gagné législative ñun waa Ngën dañ koy gagné le 24 2024 ñun dañ koy gagné incha allah loolu moom rassuré nañu ko dañ koy gagné di leen ci woo yéen waa Ngën Saar xam ni seeni doom lañu seeni rakk lañu buñ amee fit wu toll na toog ci mbooloo di wax yéen a ñu ko may du sunu jom du sunu am du sunu man waaye seenu mbaax la ak seenu ngore ak ànd gu ngeen ànd ak seeni doom foofu rek lañ ko teg di wax ni comme li may wax am réew dañ koy tabax ci ak njub mais am réew kenn mënu koo tabax ci ak jubati te boo xoolee li ci kaw ba ci suuf li may wax du ma ci nëbb li ci kaw ba ci suuf kenn jubu ci li ci kaw ba ci suuf bàyyi ma kenn képp ku ngeen dégg xam fu waay toog te am yaakaar ne am na ku ca bokk rek Ibrahima Ndiaye day wax ak moom ca kaw ba ci suuf loolu nag defaru am réew te seen doom yaa ngi Dakar seen doom yaa ngi Europe seen doom yaa ngi Mauritanie di jànkoonteeg lu metti loo xam ne kenn tegu leen ko lu nit ñi fi nekk te kenn ku ci toog weer ñu dem le premier ba le 10 sa doom yónneewul dépense yónneewul dara nga commencé boo tëddee doo nelaw te fekk ne yàlla xam nañ bu sañoon le premier mu yónnee la ko mais xate-xate yi muy nekk ak la muy jànkoonteel kenn tegu ko kii fi nekk ak ñi mu àndal ak ko teg yéen nag yéen a war a am ngor gu toll na teggi loolu yéen a war a teggi loolu ba seen doom yi fu nu nekk am fa jàmm. di rafetlu bu baax a baax accueil bi ngeen ñu réserver di nuyu ñi nga xam ñoo lañ fi fekk di waa Ngën Saar di rafetlu seen taxawaay depuis le début parce que képp ku nekk département de Louga yaakaar naa Ngën Saar dañ ko sagoo parce que comme ni ko sama waa di waxee sànq Ngën ñoom dañoo assurer victoire ba pare matal ko donc élection présidentielle 2019 yi
boo dee xool daanaka département de Louga ñoom ñooy seule commune bi nga xam ni Pastef moo fi jël premier te donc loolu doon liggéey boo xam liggéey bu yomb la parce que gis ngeen élection yi nu mu jafe woon si ñun Ousmane Sonko diabolisé nañ ko fi tur wu ne jox nañ ko fi ba ñu bëri ñemewuñ ko woon donc malgré tout ça ñoom buñ fexee ba nekk fi premier du woon lu yomb donc mu nekk loo xam dañ leen si encouragé bu baax a baax leen ñaan fépp fu ñu tegoon pas ñi teg fa ñaari pas fu ñu tegoon ñaari pas ñi teg fa ñeenti pas te am nañ si yaakaar parce que sama waa ji promettre na victoire yow ni ñu ko promettre ñun waa Louga aussi noonu lañ koy promettre parce que liggéey boobu ñu ngi ci te boo xoolee bu baax a baax ni ngeen di monté cellule fii ñun Louga tey jii am nañu fa cellule bu ñuy monté moo tax ñu def ñaari délégation pour mën a ñëw fii donc loolu la ñuy ñaax ñëpp nit nag boo fexee ba joxe sa kàddu yaakaar naa li la war rek mooy nga matal ko te am nañ ci yaakaar parce que mobilisation bi c'est exceptionnel am na ay jeunes am na ay femmes am na ay suñu yaay booy am na suñu papa yi nga xam ne ñoom ñooy chef de village yi toogee nële donc loolu am nañ ci yaakaar baax te duñ ci mës a taayee parce que Pastef nag du parti boo xam ne parti bu yomb la du parti boo xam ni dañ lay yàpp ci ay bus wala ñu lay yàpp ci ay car boo paree nga am per diem ñi boor sa kër wala ñu la jox ay sandwich fii lu fi am mooy le don de soi pour la patrie mooy yow nga joxe sa bopp pour sa réew tax te loolu lu mu laaj du lu yomb te loolu boo ko defee nag léegi nii xëy na mën na metti mais lu tax ñëpp di ci rey seen bopp c'est pour l'avenir pour que ñun suñuy ressources naturelles yi nga xam ñu ngi koy baraade di ko saax-saaxee te mu war a jëriñ la génération future bu ëllëgee bu ñëwee ñu mën ko fi fekk bépp contrat bi nga xam ne ñu ngi ko fiy signé te du suñu arrangement moo nar a ŋàcc suñu ressources naturelles muy géej gi di nekk suuf di pétrole bi di leen nag leneen contrat yooyu noonu ñu dakkal ko fii pour que ñun ressources yi mën koo jëriñoo donc si tënk ñu xeex boobu ñuy xeex mën naa ne suñu bopp lañ koy xeexal mais ñun koy gën a xeexal sax mooy ñi ñu gën a feete ndaw parce que réew mi métti na nii de mais am na loo xam ne bu changé wul dina gën a métti loolu aussi ñun ñu ngi ciy woo suñu yaay boo yi seen doom yi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci politique di xeex jàpp leen ne pour wàcceel leen coono la parce que yéen la ngeen daj ci ñoom gis nañ ko. maaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital nuyoo bi ci borom dëkk bi Baye Mayoro di ko teg ci Papa Gallo bi mu fi teg di ko nuyu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ba ci kanam di nuyu encore délégation bi jógee Louga nga xam suñuy mbokk la ñoo bokk combat bi saa su ne fu ñu gëstoo gis leen suñu ginnaaw mu ñoom Ndaak Sarr ak El Hadj Omar mi nga xam moom yàgg nañoo ànd doomu Màkka Baraage yi la mu ngi nii taxaw ak waa daa baay Matar ba jiite ko teg ci mbay ba bi jógee ba Kër Sambu boole koog waa Goyaar suñu mbokki maam yi ñoom sëñ Bakke Sarr ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ni dal leen jàmm seen dëkk ngeen ñëw leen fenn furul seen dëkk fii ñooñu ma lim ñëpp daanaka fi lañ bokk kon ñu ngi leen di sant bu baax ci ñëw bi ngeen ñu ñëwal te xam ni da ngeen ñuy dooleel ginnaaw loolu bu weesoo ñu ngi rafetlu suñu équipe bii ñu fal équipe bi nga xam ne si maanaam ñun ñoo ko tànnal suñu bopp ñun waa Ngën ñoo ko tànnal suñu bopp xoolu leen yaakaar leen am ci ñoom yaakaar bu rëy rëy kon nag ñu leen di ñaax bu baax a baax di leen ginnaaw dëkk bi nit ñi bari nañ lool nit ñi yaatu nañu bari nañu ñi fekk am xam-xam tamit bari nañu yéen la yàlla dogal ñu choisir leen teg leen ci kanam ni yéenay jiite lépp luy Pastef Sonko ci biir Ngën Saar kon yaakaar ji ñu am ci yéen yàlla bu yaakaar tas ñu leen koy ñaanal te di leen soññaat di leen wax ni ginnaaw dañ leen yaakaar bu leen tas suñu yaakaar kon liñ leen fale dangeen ko dox ba mat sëkk dañ leen dooleel ñun suñu kàttan suñu xel suñu poos lépp luñ ci mën danañ ko def jàppale leen ngir ngeen réussir waaye dëkk bi dafa am histoire ci politique histoire mooy fi ñu toog nii mun naa ni presque 40 ans fii lañ koy defee meeting baa fële kon Ngën musul des ginnaaw ci benn parti bu fi mas a jaar Ngën daa mas a gagné te lu ko waral mooy équipe bi ñuy teg moo daan gagné élection yi kon bu leen ñu gàccaal bu leen ñu ruslaal nga yaakaar bi ñu am ci yéen yàlla na ko suñu borom dogal mu doon loo xam si lu gën ci yéen lay doon gën ci ñu waa Ngën Saar gépp tey ma wax ci programme Sonko maanaam Sonko dafa am lu mu woote Sonko dafa woote jullite première Sonko dafa woote liggéey nangoo liggéey Sonko dafa woote ak njub Sonko dafa woote ak leeral kon loolu Sonko woote lépp yéen bu leen ca kenn jiitu bu leen ca kenn bàyyi ngay des ginnaaw loolu laa leen di ñaax dëkk bi nag dafa am lu bare lu manqué kon bu leen yaakaaree teg leen ci kanam fexe leen ba xeexi loolu
ngir dëkk bi am loolu muy li nga xam ne si moom la ñuy joxe ca àll ba muy département ba di communal bi di régional ak lu mu mënti doon teewal leen fa Ngën Saar ndax yéen lañu yaakaar yéenay doomu dëkk bi. équipe bi ñu teg bu leen yaakaar ne équipe bu cuune la de équipe bu dëgër la ndax Serigne Ngën mi nga xam si mooy président bi dafa def jàngam ba jeexal jàngam ñëw ni jox leen ma Pastefu Ngën Saar mën naa koo liggéey jox leen ma Pastefu Ngën Saar mën naa koo liggéey bi ci guddi tàngoon na jër fañ doon réunion koo ko fekkewul xam na ko ñëpp ànd nañu jox leen ko sëñ Ngën Saar moo ko laaj may leen jox leen ko waaye de dana am lu ma ci tiit ndax fii Ngën dafa naqaree yor te moom nee na mën na ko yor may jox leen ko mën na ko yor te am na njàngam am na fitam am na lépp loo xam ne Sonko woote na ko jàpp naa ne am na ko ndax yéen doomu Ngën ngeen Ngën bu dee jub Ngën a bu ñu seet doomu Ngën bu jub Ngën lañu njëkk a wax bu dee dëggu kan lañu njëkk a wax sëñ Ngën kon bu dee transparence sëñ Ngën la ñuy wax kon Sonko loolu ñuy wax système bu bees bi Sonko di woote sëñ Ngën yaakaar naa système bu bees bu Ngën Saar la système bu bees bu sëñ Ngën Saar la di doomu Ngën Saar kon suñ ko falee war naa mën a jiite gone yi doxal gone yi topp ci ginnaawam te bu ngeen seetloo équipe bi Bintu Ba doomu Ngën la jàng ba jeexal jàngam ma sëñ ñaari sëñ Saaliw gis ngeen leen ñoom ñëpp ci façon Serigne Ngën Saar la mooy doom yu jub lañu xale yu nangoo liggéey lañu xale yu am respect ci population bi lañu moo tax ñoom suñu bëggee ñun dañ naan leen dox leen ñu jàppal leen ñun seeni mag lañu ñu ne yéen ñoo bokk benn deret amul leen loo xam ne si dañ leen koy jéem a fakastal wala dañ leen koy jéem a xañ dañ leen di dooleel pour ngeen doxal Ngën ndax yéen a ko laaj ndax mën ngeen doxal Ngën te am nañ yaakaar ci mën ngeen koo doxal kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom may leen kàttan gi ak doole ji ak xel mi ngir ñu doxal li ñu laaj ci biir Ngën Saar yéen ñi teewee nag yéene seen i yaay yéene suñu yaay da ngay ñëw déglu suñu programme wax nañ leen équipe bi nga xam si moo fi nekkal Sonko naka jekk ñun ak yéen mosuñoo tàqalikoo suñu mbokk jigéen suñu yaay yi suñu rakk yi maanaam daal jigéen ñi man laa bëgg a jàkkaaroo macha allah kontaan naa ci yéen di leen wax rek dañoo commencé benn liggéey nag liggéey boo xam se ni mën nañu wax ne yombul parce que àdduna bi daal ku fi jël yoon bu jub rek ñu jëm laa faagaagal xam ngeen li fi daloon Sonko yi temps yi passé yëpp sam na yeneen yu waaj a ñëw parce que li ma leen wax rek nit ku baax daal boo jugee jël si yoon bu baax rek du yomb daal day metti lool day metti mais nag nañ takku rek nekk benn macha allah Ngën Saar comme ni ñu koy waxee rek benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar sa lu ñu sumb rek macha allah dañ koy gagné parce que boo wootee ñëpp wuyu si lii nii wane na ko parce que ñu ngi toog a jugee ci côté bi jigéen ñi wax dëgg yàlla nekk ci wàññi waroon nañoo sonn tëdd seen néegi di nelaw mais macha allah dañoo génn ñëw jàkkaaroo ñun kon lii day firndeel ni rek Ngën Saar benn bopp la macha allah daal ñi wax ni daal ñun ibbi nañu suñu bunt ibbi nañu suñu fenêtre ñëpp macha allah mat ndaw ñëpp la ñu woo pour ñu liggéey bi élection yi ñëw macha allah balaa 5 heures Ngën Saar ñëpp génn Sonko gañe fi bëgguñu kenn ku fi am dara démb maa ngi dégg am ko naan benn parti du fi am il faut beneen parti am mais ma du ma wax loolu dama naan fii comme Ngën Saar benn bopp la man gëwuma loolu dama gëm ni fii Sonko dong lañ moo fi war a taxaw. bisimilahi rahmaani rahim salaamaaleykum mbokki Ngën Saar maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen jaajëfal ci woote bii ngeen wuy si di nuyu sama mbokk jigéen ñi fi teew ñëpp di nuyu sama doom yi nekk ci sama ginnaaw waa kër Sambu képp ku fi ñëw rek su ma limee damay juum maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp damaa tardé nag maa ngi jéggalu aussi dama demoon ca tool roose ba dama tardé loolu moo tax lu ci bëri raw ma mais bi may ñëw rafetlu naa kàddu yu ma fi dégg ñun waa Ngën Saar moom defet rek la ñu ragal ñun jigéen ñi ku nekk xam na ñun defet rek la ñu bañ te jigéen ñi fi toog ñëpp suñuy doom a ngi nii ñun amuñu kenn ku dul suñuy doom ñun amuñu kenn ku dul dëkk bi bëgguñu dara lu dul dëkk bi rek luy avancé dëkk bi rek ci la ñuy dox ci la ñuy wax ñun jéegi Ngën Saar man jàpp naa ne ñun suñu doom yi fépp fu ñu jëm foofu la ñuy jëm lu ñuy wax loolu la ñuy wax ñun xamuñu kenn xamuñu Sonko xamuñu keneen xam ne ñu daal suñu waa kër ñi la ñu xam fu ñu suñu doom jëm rek foofu la ñu jëm ndax kenn am lu dul sa doom ndax kuñ fi tudd rek sa doom a tax waaw wax ji nag du sori ndax daf maa bett wasalaam. salaamaaleykum waa Ngën maa ngi leen di nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di leen di wax déwénati di leen di baal aax di ñaan yàlla boole baal di am mbégte mu rëy
teew fii ngir fi laa bokk ñi fi ngeen wax na ko sama maam fi lañ ko denc muy Modou Anta Ndoye Sarr donc mu daan waa Ngën laa loolu bokk na si tax ba sax ñëw bi ma ñëw fii dama jàpp ne ñëw bu spécial la bokkul ak xëy na yeneen déplacement yi ñu daan def pour monter ay cellules fii c'est assez spécial waaw mais nag mbégte dong la parce que comme ñi ko ñëpp waxee dinaa répéter xëy na tuuti Ngën taxawaay bi mu am ci Pastef taxawaay bu rafet la taxawaay boo xam ne ñun daf ñuy honorer fierté lañ ciy am ngir bu ñuy wax ci département de Louga taxawaay bi commune yi am je crois que Ngën Sarr la ñuy jiital te commencé wul rek ci présidentielles yi sax mais ci parrainage yi déjà la commencé donc lu toll ni 2500 parrainage dajale woon nañ ko ci Ngën ak li ko wër donc déjà loolu lu crucial la pour sax président Ousmane Sonko candidature am ñu mun ko accepter élection présidentielle yi aussi ñëw Ngën aussi am taxawaay bu rëy Kabou Sarr muy ki nga xam ne li ñu naan absent bi gën a présent ñu ànd ci élection yi def liggéey bu rëy mu jàpp ci vraiment liggéey bu coordination bi def ci ay moyens ba maa ngi fàttaliku sax dernier jour campagne bi ñun ñoo àndoon ba ay côté Ngermalal ba benn otoom sax fa la paanee donc loolu aussi vraiment lu ñu war a magnifier la ñuy remercier aussi équipe bi nga xam ne moom la ñu tànn pour ñu doxal Pastef ci Ngën muy équipe boo xam ne aussi ku ne mun na ci indi seede parce que man mii xëy na am na ci ku ma gën a miin muy Saliou mooy adjoint trésorier je crois bi muy jàng Louga ñoo bokkoon benn kër suñu kër la nekkoon mais daanaka waxtu julli yëpp ci jàkka ja la koy jullee man mii du ma xam na loolu moom du ma ko daan def donc fa la nekk ba ni muy amee bagam ba ni muy dem université kon ne jàngam donc kooku kon référence la te jàpp naa ne ku nekk bëgg nga sa doom mel noonu te ñeneen ñi aussi ba ki ko jiite Ngën a bi ñëwoon UGB moom aussi j'espère que c'est pas parce que Ousmane Sonko UGB la génnee moo tax mu ne ngeen jox ko affaire yi mais moom aussi mun nañ njort ne que moom aussi ñoom Saliou xëy na ni muy mel ci moom lañ ko gisee donc am nañ yaakaar bu baax te jàpp nañ ne la fi seen mag yi defoon ñoom kàbbu ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon bokk ak yéen affaire bi da ngeen def lu ni mel xëy na ñun mënuñu nag jël engagement yi ngeen jël ne on va gagner notre commune parce que suñu commune xam nañ la fa xew ay Mamour Diallo fa ne ay Moustapha Diop ainsi de suite voilà mais danañu góorgóorlu daal ba xëy na am fa dara parce que aussi élection présidentielle boo ko bëggee gagner ci ay législatives ak locales yi ci la affaire yi war a leeree élection yi ñu jëm d'ici 8 mois ci lañ waree xam ndax réellement Ousmane Sonko sera le président du Sénégal waaw par ci lan il faut que d'abord locales yi ñu gagner ko waaw te am nañ yaakaar ne que di ngeen jàppale au moins ñii ñu fal nii ngeen pour ñu gagner ko et que nous aussi on fera pareil dans les autres localités te aussi parce que xëy na am nañ benn sens boo xam ne moom lañ gis ci équipe bi ne fii mooy jeunes ñoo ëpp ci parti bi te jeunes yi aussi ñoo ëpp Sénégal donte aussi minimiser wuñu apportu mag ñi mais jeunes yi dañu am ci ñoom yaakaar te yaakaar boobu mu ngi doon yaakaar boo xam ne dafa leer ñu ngi ciy dut baaraam parce que récemment li xewoon Sénégal muy Ousmane Sonko bi ñu bëggoon a jàpp def ko ñu ñuy def Khalifa Sall ak ni ñu def Karim Wade jeunes yi ñoo ne loolu du fi amee te mujj fay amee kon jàpp nañ ne jeunes yooyu aussi ñoo nar a tax ba incha allah Ousmane Sonko kenn du ko teree nekk président du Sénégal donc kon xam naa dafa xaw a guddi te aussi comme li ñu wax ñëw bi fii c'est teinté d'émotion dama ci am émotion ngir fu ma bokk laa ñëw xëy na du ma mën a am firi comme ni ma ko daan defee ba mun a wax ci na ma ko bëggee mais daal xam leen ne am nañu bégte vraiment ñëw fi te keneen dinañ fi gën a bari tànk ci cadre ba bu weesee cadre politique bi gën a mën a doxal fii Pastef ñu ànd ba incha allah Pastef donne la première force politique au niveau du département de Louga te loolu incha allah am nañu yaakaar ne que dana am donc ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp merci beaucoup.